fi Touré xam nga comme ab Touré daa bëgg ceeb xam naa moo tax affaire bi xiif bi song ma mënuma koo ñàkk a mos dugub mais wax dëgg yàlla am teewee nañu layoo boo xam ne wax dëgg yàlla am gis nañu jàmbaar man li ma gën a neex ci Badiane mooy ma ñëw ci kanam li ma ciy gën a teg rek mooy gis naa ko dal ndaw su yàlla may soo xam ne buy wax en tout cas jarul kenn di jottali man loolu moo ma gën a marqué ci kii bi ñeneen ñi sax da ngay am jafe-jafe ngir dégg leen muy ñëpp. lan mooy seen question d'abord tey. waaw Younoussa yaa ngi woon ci biir depuis ce matin. oui donc ban réaction nga def d'abord en tant que ki nekkoon ci biir et puis lan nga may wax ci li nga xamante ne moom moo xew ci li nga xamante ne moom mooy le procès Mimi Touré ak ki nga xam ne moom Mansour Faye. voilà loolu dinaa ci sawar ji tontu parce que lii dafay wone d'abord ñun patriotisme li ñu doon wax yëpp am na parce que moom dafa yaakaaroon ne moom Mansour Faye bu defee plainte bi day dem door nelaw ci tiroir yi. pour jeu la ko def parce que mu ngi nii teg fii sax tànk mais loolu du dara incha allah dinañ ko atte su paree ak tata Mimi dina ñëw ak peuple bi ñun rapport bi dinañ ko sentuwaat et dina répondre benn par benn parce que temps Macky Sall président Macky Sall le grand dictateur qui a disparu maintenant incha allah dinañ jëlaat dossier yëpp. rapport yi yëpp ñu nelaw ci li mu doon teg tànk ci dossier yooyu yëpp dañ koy yëkkati ba sénégalais xam li ci nekk incha allahu rabbi. Mansour Faye ñëw na wala ñëwul. lan moo waral raison suspension wu 5 minutes. waaw léegi nag loolu xam nga affaire juge la bon balaa ñuy kii il faut que ñu concerté waat ci biir xool naka la ñuy parce que ndey bill bi ñëwul kay il faut que ñu xool nag la parce que bu fekkente ne Mimi. moo ñëwul woon sax nga ne voilà dañ koy jugé par défaut mais comme moom la c'est le concerné ñemewul ñëw fii parce que xam na li fa nekk. waaw c'est possible waaw mën nañ ko renvoyer loolu moom ça dépend du juge waaw. noo gisee Mimi Touré ci biir est-ce que elle est sereine. mais Mimi Touré moo gën a yàkkamti loolu te du moom kese sénégalais yëpp ñoo yàkkamti dossier yi wax nañ ko son excellence nañu gaaw ci dossier rapport yi ñoom Mame Mbaye Niang dossier yëpp ñu nelaw ci table bi nañ ko génnee ñu attelé. ñi audience bi dañ ko suspendre pour 5 minutes. donc bientôt dinañ reprendre audience bi. non avancé tuuti. noo gisee d'abord sa leader. waaw sama leader madame la présidente Aminata Touré. elle est sereine comme ni mu mel rek elle est toujours brave vraiment toujours nekk nit ku dëgër. nekk jigéen bu mën góor donc ñu ko convoqué woon 9h elle est venue à 9h moins quart donc 9h pile fekk na ko ci salle bi. diffamation la ko Mansour Faye di toppee loolu tamit jàpp nga ni xëy na jàpp nga ni moom diffamation donc loo xamante ni lu rëy la ci non la nga xamante ni comme président li mu ko waxee comme la nga xamante ni ñëpp wax nañ ci sénégalais yi wax nañ ci député yi wax nañ ci ñëpp wax nañ ci donc je pense pas que diffamation la waaw parce que la nga xamante ni Sénégal yéen journalistes yëpp xam ngeen ko wax nañ ko ci Covid 19 bi wax ci Mansour Faye donc loolu picc yi naaw sax wax nañ ko man je me demande pourquoi man Mansour Faye porte ma plainte parce que man wax naa ko ci cette interview donc pourquoi il m'a pas porté plainte. est-ce que jàpp nga itam Aminata Touré am na ay preuves palpables ci biir. ah kon cible moo am je pensais pas que nous sommes tous des citoyens y a pas de cible parce que Aminata Touré est une citoyenne comme tout le monde. ah oui. mais soxna si est-ce que jàpp nga itam wax ko rek tax na mu am ay preuves yu palpables ni li mu def. am non loolu léegi xaar leen d'ici 5 minutes audience bi dinañ ko reprendre bu boobaa di ngeen ci am lu gën a leer. waaw. audience bi dinañ ko reprendre est-ce que Aminata Touré wala avocat yi nga xam ne Mansour Faye taxaw nañu ci baat bi d'abord. non yéen vous êtes journaliste vous êtes mieux informé que tout le monde yéen a ngi ci salle bi. ñun suñu côté la ñu xam. ñun dans tous les cas ñun ki nga xamante ni woo nañ ko mooy madame la présidente teew na ay avocat am teew nañ donc ñun loolu moo ñu intéressé. non ndax taxaw na ci baat bi laa bëgg a xam. non taxawagul ci baat bi. donc audience mënuñu suspendre audience parce que audience. non taxaw na 5 minutes demaat mais waxul dara. woon leen ci baat bi elle s'est pas prononcée ses avocats ne se sont pas prononcés. donc on nous a dit on a renvoyé l'audience pour 5 minutes donc dañuy patienter 5 minutes li ci leer ba leer mooy ñun woon nañ ñëw nañ. on est venu dans la salle à 9h moins 5 fekk nañ ci salle bi. ah oui waaw donc loolu rek doy na.